waaw moo tax des fois lim lay wax nii parce que xoola sama jabar ji mooy def da ngay ñëw tey yaa ngi dégg. mu sa gaa yi ñëw mu denc lekk gi ba nit ñi dem mu naan diw bu ma ko yekkoon mu lekk ko bala suñ jabar ji mooy def mu sa gaa yi ñëw mu yàq yaa ngi dégg si li muy wax laay wax de mu yàq ñëpp lekk ba suur mu am bakkar fegg bu mu la desal ñooña dem mu joxaat la ko nga lekk yaa ngi dégg jabari gaa yi mooy ku nga xam ne bu gaa yi waxul yow dara du sot moo tax da ngay teg loxo mu dindi ko sànni nga dem si sa gaa yi ne leen sa waay kat daa mer ñooñu wax a wax ba sonn bu guddi ji jotee boo ko tegee loxo mu ne la bu dul woon sa gaa yi loo ci jur doomu gaa yi lay doon. moo tax jeeg mu ngi ni pël goro yi di feccal njëkke yi. di ko feccal di ko bàkk jëkkëram sëgg ni zëm. du wax ndax kontaanul ci moom. kontaanul yow yaay ji ne mi ngi lay teral loo bëgg mi ngi la koy defal mais jëkkër ji la baax te yaay bu la fasee doo génn kër gi sa rakk bu jigéen bu la fasee doo génn kër gi ku góor ki la moo yor baatam bis bu la nee fase naa nga génn kër gi pourquoi pas mën na ko sëyal yow avant tout moom na xolam sedd ba pare. te am na góor ñoo xam ne yàlla xam na ni barki Sëriñ Bamba souffrance gi nekk ci ñoom duñ ko wax kenn te duñoo bëri sutura dañuy génn di bëmm nekk ci mbedd ba benn heure moo leen gën a dugg seen biir kan ndax jeeg bi ñu fi fekk talu leen jëntiw leen ba jigéen di am fitu génn te du borom këram gi baa ngi dem fenn boobu laa dina tas bu la neexee léegi nga génn dem doxi sa soxla bu ndaw ñëwaat bu la nee benn nga ko fukk ak juróom-ñett. mais xanaa góor ñooñu dañoo mënul seen bor. bañ a mën xanaa xamul nag góor gu tàng. moo gën a neex a sëyal doom ju baax boo góor gu lewet. ok góor gu wex xat day am lu muy bañ kenn du ko yóbbaale moo jaay taarayam góor gu bari tiitar. day mën këram. dëgg la ndax moom dafa dëkk rek mu xoggule ko boo ko jayee mu jox lim yor yépp mooy góor gu tàng day am jom ci këram kenn du ko yóbbaale waaye doo ko deraaxee nii rek ngay def kooku nag moo lay njatt sa yëg yow li mu bëgg nga am ci doom ju baax ndax danga koy tàbbi ndax boo ko bëggee dëgg da nga ne ay jimbóori de bu ma fi fekkee ma def fi lii tey la may rey. mais pour man kii yéeri bi su ma ko solee tey la ma jimbóori di rey da ngay bàyyi xel jimbóori bàyyi xel boo ko koy bàyyi xel nag ci nga koy sàkku di ko tarbi ba yàlla may la ci jabar gu baax. mais ku lewet doom saa bamba gii loo def baax na. da lay lor. yow nopp nga ma rek boo ma mayee ndax baax na boo ma tànkalee ndax ma sànq baax na boo ma génnelee yére baax na yow loo def baax na kooku ngay topp ba sànq lor sa njaboot. da lay lor waaw. ndeysaan góor gu lewet day. loolu moo tax mu garaaw. day loraat moo tax xale dafa am lu leen réer. kon góor gu lewet baaxul. baaxul. non baax na ci jigéen ju ko xam ndànk da lay lor. baax na ci jigéen ju ko xam. sama jëkkër lewet na mais du ma ko topp ci lewet gi li ma warloo moom maa ngi koy def di ko tarbiyu ndax dafa lewet. nga topp ko ci loolu xam ni jikkoom la uniquement nga tarbiyu ko jàll mën na laa dimbali mais am nga doo topp lewet gi parce que zaman fu moom deful la dara waxul dara da toog ni neem rek doo def baax na nga topp ko ci ba sànku te xale yi bari loolu di leen réer. mais jigéen day amal borom këram njariñ sëy bi bu nga ko cof te yaayu borom kër yi nañ leen di fonk da ngay judd nekk ak sa yaay lu na teg nga tegoo ko loolu beneen thème lay doonaat dinaa ci dugg li waral loolu. bien sûr alors thème bi tey fi mu bëgg ñu focus fi Mbodja mooy vraiment góor ñi bu ñu dee génn ci biti rek c'est parce que amuñu envie seen soxna nit di nga ko takk ba pare itam amoo envie pour mu jox la envie nga mën a sëy ak moom ci guddi foofu laa bëggoon a ñëw nga wax ma ay astuces yoo xamante ne bi jeeg ji dinañ koy utiliser vraiment pour seen borom kër di am seen envie quoi. bu ñu yaakaaree ni envie dafa yomb réer nañ de góor ay pees la ni ngay tase oto. envie yomb di ko takkale. ba oto bi taxawaat ba daw ngay jënd par pees noonu ngay def góor ci nekk. ok ba pare di ko sàcc. ci biir kër gi góor day sàcc góor li mu gën a bëgg da léegi naa fekk fi Mbodja Mbaye pokkus gu ndaw gi naa ko fi am. damay sàcc moo tax doxaan sàcc la de. naa daw doxaan kii daa profité def fa la ma fa war a def dafaat génn. bala ma fekk kenn di fekk mais soo ko amee si jabar doo dem fenn. ok te sàcc googu mooy fu dara xajul nga def fa dara moo tax kaw lal ku koy xeeb yàq nga ko gis nga góor benn jigéen ci biir kër parce que Serigne Bamba ku góor ki mënu ci yow tus. yow si jëkkër te si jëkkër ku góor ki mënu ci yow tous mënal toppatoo sa bopp rek jigéen da ngay xam ne nga toppatoo sa bopp mën ngaa sëy nu mu la neexee te foo mën di toll xale bu ndaw ngay doon te sa borom kër dina xam yow la kan mbir mi du sëy bi soo toppee di sëy nu mu la neexee te mën a xam ne nga toppatoo sa bopp du la wàññi tous jigéen sëy. kon waruñu xaar rek ba guddi jot. non tey la dimanche génn ma
góor ci kër gi sol daraam ju baax wala lu kii may lu sam bu oyof ne ci biir kër gi pourquoi pas duma xool fii ni melas góor yooyu la bëgg nga toog ci saal bi des fois ma ñu uuf say tànk foo ko fokkaat nga xool ma xool xale gisuma kenn ma fel ndànk bunt bi sàcc la nga dugg ci duus ma ñëwoon la tey dama lay sang boo jë génnal waaye man la dama lay sang de tey moom maa lay bomba sa ginnaaw et puis comme maanaam ay góor jëkkër jabar yoo war a nekk ay complice doo war a ubbeeku te loolu soo amul sa borom kër maanaam bu ngeen ubbeeku du ngeen ko mën a dund da ngay dugg ci biir man la dama lay sang boo jë génn fi ma ne dama lay sang sa gëm ma war a sa ginnaaw gi te loolu day ànd ak ree taxawal jël bomb bi commencé sang bi du yegg ci biir bi nga yam dañ koy dagg comprendre du yegg comprendre dafa am ay wéetaay yoo xam ne foofu mën nga fa sàcc sa borom kër parce que góor bu demee di yoxoo su du dem kenn doxaane wu ne faa nga fàngaaral da ngay nëbbatu wa dem kon nëbbatu boobu muy dem noonu di def falaas yooyu nga koy may ci kër gi loolu mooy tëj yóor gi en même temps tamit ngay def déguisement kat dama lay ñëme ci biir néeg bi sama jëkkër nga jëkkër ak far bu ñu benn yàlla dafa daganal sëy jëmbóor yaa ma takk may sa jabar man léeg nga ma fu mu la neexee ba des si l'islam santaane te loolu foofu ñëpp ko xam pourquoi pas bu mu duggee sama lampe du mel nii damay dugg sax sama déguisement bu rafet feccal la lëmbalal la kàqtaay nga xool di béggee des fois ma la yow man rek maay fecc yow sax doo ma feccal. kon waruñu di fay lampe yi. non nañ taal lampe yi parce que kersa day tënk sëy. ok te kersa day dal góor day dal jigéen am na jigéen yoo xam danaa damay taal lampe mais sama borom kër dafay fay dañoo timide te kersa su amee ci biir néeg sëy bi day tënku. dëgg la doo mën a firi. parce que bu kenn gisu sa morom. doo mën a firi te xale dañoo déguisement yi baax yu rafet yoo xam da nga ko war a sol tëgg mbappat mi défilé ba sa jëkkër kontaan gis déguisement bi. am boo yow lii rafet na de lii loo ko jëndee war ko yii bii moom dafa seer moom yoo ko bu subaa ak jàmm ma dolli la ko loolu boo ko gisul loo ko mën a wax soo duggee salle d'accouchement lampe yi ñii lay mel. fa jigéen bi yëgee mitit ba du dal ko tiim pour doomam juddu foofu la jigéen war a yëgee bànneex ba du xam taal ci biir këram. man sëy man li ma ci yaatale mooy sama jëkkër la te l'islam nii ma koy waxee yàlla xam na ni képp koo xam ne lépp luy neexal biir sëy rek man Mbodja Mbaye mooy ci biir yéeg ngay fay la pourquoi pas man sama jëkkër man nopp ko mu nopp ba yàlla ni ma kii lew na la doom ku la bett ak moom du la yedd fu ma neexee fu ma ko centré laa ci nekke nii ma koy waxee du ma ci jóg kon waruñu rek di xaar ba guddi rek ñu jàpp. non bul xaar guddi yoor foo wéete sàcc ko ñu naan ma ndax kër gu mag mën nañ ko faa def fa la gën a baaxe kër gu mag dëgg gën a neex a sàcc des fois nga yor lu xool xale yi ana sa kii ana sa tante ana sa maam daa génn léegi. Mbodja loolu mu yombul ci kër comme non kër gu bii ma lay wax nii ci kër gu mag lañ ko firee ñu ba mu mokk këru géwél lu ko gàpp ci këru géwél bu rëy te fatu ndànk yoxoos te sàcc day gaaw du jël temps bi kenn du la fa bett te day gaaw. alors Jimbori en tout cas pour may attention dafa am importance